salaamaaleykum gars yi avocat Sonko la maa leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sama bopp sama vidéo bi dama koy def tey pour benn waay bu ñuy wax Mamadou Sy Tounkara xam ngeen ko mooy ki nekkoon 2STV yi daan attaqué Macky Sall rek woote woon laajoon na fi député 2017 amul dara après mu dem àndi jeeg Macky Sall daal di ne kamet noppi te lañ ko gëj a dégg gëj koo dégg ba fi mu toll nii ubbiwaat na rajo yi nee na dafa delluwaat te lam nekkoon maanaam nee na dafay nekkal askan wi. Mamadou Sy Tounkara yaa ngi wër di ratatati rek da ngaa xewi bëgg a xewaat man nag naa la dimbali jàppale la pour nga xewaat ndax xewi moom da nga koo def Finlande da ngaa dem Finlande fay nga def kamat da ngaa fay dégg naa la nga naan Jomaay téléphone am ba 2 heures du matin Jomaay day nekk en ligne nga ne dafa war di dafa président Macky Sall da daan liggéey. yow kay wax nga wax ji Jomaay ba 2 heures du matin téléphone am day nekk en ligne WhatsApp ça veut dire que ne Jomaay day liggéey ba guddi sa réew mi rek ko ñor ay nelaw nekku ci boobu rek tontu nga sa bopp xam naa dañ koy jublu woon nag pour wax ne maanaam Jomaay day ne ci WhatsApp bi di wax ak nit ñi ak yooyu nit mën ngaa ne ci ligne bi sax te du fekk nga ne ci WhatsApp bi am na ñoo xam ne seen téléphone saa bu ñu taalee connexion bi rek boo duggee WhatsApp da ngay gis ne ñi nga en ligne ñu dimbalee la loolu bu dee xamoo ko. ak nee nga intellectuel nga mag mu toll ne yow xamoo sax luy fooy teg say tànk gis naa la nag bi ngay wax loolu booy ndooy gis naa ko te wet ga mooy booy boobu booy ndooy moom nga xam ne temps yi mi ngi wër plateau sur plateau plateau sur plateau plateau démb ay sotti Diop Fall woon tey gis naa ko ci seen boobu noonu booy ndooy booy bu réew boobu nga xam ne dégg naa ñu ne Amadou Ba ndekete moo ko gemb pour mu nekk ci kii di saako Ousmane Sonko peine perdue ñu ne ngeen dem ngeen toog sénégalais yi ñii lañ ngëm te ñii li ñu def neex na leen boo xoolee jën wa dawoon delsi na tabaski bii dégg naa moto day yomb facile affaire yaa ngi neex réew mi Ousmane Sonko nee nañu dans 2 ans da ngeen gis changement bu rëy te ñun loolu rek la ñuy xaar réew mi xaaruñu ko ci mu changé ci ay weer xaaruñu ko ci mu changé ci ñaari weer de toute façon ñun dañ doon wax loolu avant ñuy laaj réew mi dañoo wax naan Sénégal ku ne xam na ne ak ni ko Macky Sall yàqee. munta defaru ci ay ñetti fan ñeenti fan ay ñaari weer mel na at mais na defaru rek lañ laaj ñi nga xam ne ñoo doon yàq réew moom nañ tàllal rek ba caaka njaay ñun dañoo sonn ci ñoom yéen nag féetewoo leen wax ji fi mu toll nii waaye na leen leer na opposition métti na de rawatina ngay opposé woog ñoo xam ne si nii ay at yu bari lañ war a def man dama leen a yërëm yéen billaay dama leen a yërëm Tounkara sa émission bi nu mu tuddati woon sax Sénégal ca kanam nga jaay dem ca Macky Sall dem amatoo invité bu am njëriñ ngay invité ay dofak ay waya wayaak ay ñu seen bopp yi perturbé ñu jommeek ñooñu rek nga doon invité massa